bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xamante ne yéen a siiw seen Minewri TV di leen ñaan nga abonné bu fekkee ne abonné goo activé cloche notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit du ci am njëriñ partage ko ndax ñu bari man see jot guddi ñaar fukkeel ak juróom-ñett ga ci weeru koor muy naafile muy ñaar fukk ak juróom-ñett ñu ne ku julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon wattiin juróomi yoon yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon Ixlaas juróomi yoon bu noppee jéggalu yàlla lu mu mel mu ne kon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj mu ne kon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj mu ne guddi fukk ak juróom-ñett ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne faatiha benn yoon wattiini juróomi yoon xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon Ixlaas juróomi yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu mën des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yàlla nañu ko yàlla defal. kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di gërëmaat bu baax a baax ñu yemale foofu vidéo ba suba ak jàmm incha allahu rabbi. bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.